باي ويلان تي في منار العلوم ومنبع الفهوم إلى جميع أنحاء العالم. asalaamaaleykum wa rahmatulah Baye Wilane TV ñu ngi leen ay nuyu bu baax ba waa di wax ne rek dellusiwaat neen fii si buntu Cheikh Abdou Barhama bi comme ni ko daan landement yi di defee Guinéen yi pëli ndemeen yi gis ngeen ñu ngi noonu di faske ne xaar Cheikh Baye Ewal mu génn dem si tànt ba ñu teg ko fi nga xamante ni la Baye nekkoon di Cheikh Abdou Barhama di ko ñaanal rek yàlla na ko yàlla may yan bi woyof si moom lépp loo xam ne Baye mu ngi ko doon doxal mu doxal ko si barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu continuer yéen ñoom rek si sikar si ba Cheikh Baye Ewal di génn waaw kon ni ngeen ko gisee nii rek Cheikh Baye Ewal mi ngi noonu di génne si buntu bi comme ni ko papam doon defee ànd ak Baye Mudir Alhaji Malick Wirane nga xam ne bayam la waaye moom dafa jaay mbay gi ne moom taalibe lay nekk comme ni mu nekkee woon taalibe si Cheikh Abdou Barhama kon ñu ànd ak yéen rek ba léegi si programme bi. keneen ku bëgg a mel ni yow nga di ko bëma te yow nag bëggu ku la bëma sëriñ bi neen daan nañu wax ne loo bëggul ñu def la ko waroo koy def kenn loo bëggul ñu wax la ko waroo koy wax kenn ku ne su sañoon Ewal xam ko nekk xaritam waaye loolu ci yar lay doon nga yéene ko ñëpp jaami yàlla ku bëgg a xamante moom nga yéene ko loolu mooy dimbali Ewal bu xarit jaar digganteem ak nit ñi bu kenn def loolu yéen génération jàppale leen ko mission bi gaaw gën a gaaw màgg nit yow papaam bi bi ñëwee génération ba ko daroon ñoo ko jàppale ba lii am tey te papaam bi ñëwee bi muy ñëw laal bu tëdd amul benn sareetam mbaam la amoon doyloo ko ndax amul mu'minin maa wajada loolu hadis boobu keroog ba ma ko jàngalee dafa mel ni yonent yàlla Muhammad moo toog jàngal ma booba li ñuy lekk doy na waar laax boo xam ne du am suukar boo ko waxee mag ñëpp xam nañ ko sëñ Dame Ndiaye ma la jëkk a yor fekke ne ko soom bi boo amul suukar loolu lañ fi daan lekk waaye buy lekk mooy njëkk a yoor wane ne moo ko gën a bëgg day daan gëmm du xool mukk kii nu muy tuddee kaanu muy tuddee boo gisee sëriñ bi rek ma ngay gëmm rek da ngàpp rek nga ngàpp loolu stratégie boobu la def ba yàlla def lim def mbaam soosa su xëyaan ci dëkk bi 1000 francs la daan am Moussa Diatta Souleymane Diatta mii di ab joolaa nekk imam léegi ca Kafountine ñooñu ñoo doon dem ca marché ba ak mbaam si di indi par 1000 francs ak seen jaam mii lu ñooña génération boobee ca dund gu wow boobee ca lañ gunge Cheikh Abdou Barhama ba mu ak kon nag yéen génération bi macha allah booba sëriñ bi toogu ci siège bu mel amutoon ko sax téburier sax amutoon ca marché ba leen daan dem da abbi téburier pour daayira kon xam nga amuñu woon ay temps waaye loolee ca la nekk ñu topp ko di ànd ak moom ba léegi kon nag yéen it jàppale leen ko ci loolu yéen génération jàppale leen ko ci loolu ñun nag ñu encadré ko bu soobee yàlla yéen man nag doonu ma koo xam ne encadrement foor naa ci waaye li ma war a encadré danaa ko ci encadré ku xam ne daan na fa dem moom papaam mbooloo moom daan dem bu soobee yàlla yonantu bi fas naa yéene ànd ak moom ba ca mbooloo ma waxtaan ak ñoom joxoñ leen ko nii leen ko joxoñ fii ba tay bañ a seen Gambie
bu démb am na ku ñëw ne ma Babacar Thiam Guinée Bissau sëriñ ba fa ne dafa ñëwoon fii daaw ne ko li nga liggéey ci diine islam ñun manqué nañu te xam naa ni yow rek yaa ko mën a dama bëgg nga ñëw Guinée Bissau sëriñ bi dem fa def fa tournée booba macha allah léegi daañ yónnee ay ustaas ñu dem defi fa jawra mu ne ko juróom fukki nit ak yu mag bëgg a dugg ci diine islam yow Cheikh Abdou Barham dañoo bëgg nga ñëw dugal leen ci diine islam sëriñ bi ne ko waaw bu corona bi jeexee ba frontière yi ubbeeku bu fonk nguur la lépp lu nguur daan santaane moo koy gën a fonk ñe ko santaane noonu la meloon mu ne ko bu corona bi ubbeekoo bu soobee yàlla danaa ñëw ñooñu ñu dugal leen ci diine islam góor ga ne ko nag Babacar soo demee ne ko luy laa waxoon ak moom yàlla dogal na lim dogal waaye ak njabootam bëgg naa ñu ñëw yéene si programme boobu loolu bu soobee yàlla su fekkee yàlla may na ma kattan ak wér ak fekke danaa ànd ak moom ak ñañ war a àndat ba Guinée Bissau ñu def tournée boobu mu tuubal nit ñu dugal leen ci diine bu soobee yàlla sang bi man defuma la doom billahi defuma su ma nee defuma la doom nag nit mën na ko taawilee nu ne waaye sëriñ laa la def Cheikh Abdou Barham mosuma koy xoolee doomi ndey mos naa toog na ko sëriñ bi man nga seedeel ma ci muridiyatu ak taaru be moo ma gën a nga seedeel ma ci mbokk soo may seedeel ci mbokk damay rus ndax mbokk jafe-jafe bu nit am ñaare mbokk ko koy def moo tax ma bëgg mu doon ma seedeele ci taaru be mais itam waxeewuma la ak ndoom àndoo ak yow ci ndoom maa ngi ànd ak yow ci nga nekk sama sëriñ sama seyxul mrabi soo ma digalee danaa ko dégg bu soobee yàlla te li ci kanam yal nañ ko fekkee ñun ñëpp yal nañ ko fekkee ñun ñëpp bi ma waxee ci audio yi ne du ma doon xalifa tey du ma ko doon suba soxlawu ma ko mosuma koy jege dama daan ñaan yàlla na ko yow yàlla buñ ma topp loolu dama koy ñaan man xam naa ne yàlla daf ma bind ci xalifa toppee man toppee laa man waaye mënuma ñu dama topp yow nag sa papa defar na la am na ku ma wax démb wax ci neex mu ne ma nekk taw sëriñ bi di góor du kum nekk tey bu nga doon say yaay mënuñ koy fexe ci xëy bu say nijaay mënuñ koy fexe ci xëy bu yàlla laay neex yàlla la soo bàyyi ëwal mu dox la ngay taawoo Cheikh Abdou Barham di góor te yàqoo sa benn melokaan am na ku ma wax ne am na ku ne ko na toog ci lalu baayam waaye lépp luy yëfi xale ne ko sori kooka ne ko yëfi xale moom mosuñ koy xam ci moom mos ta sol ay pantalon mbubb yu sew mosul koy def mosuñuy dégg kum saaga ante ci xale yi wala kum xulóo ci xale yi kum modeste la mooy ci yaru la kum maanu la kon ñi ngi lay dalal ci sa lalukaay bi ma ne nañ ko andil see sa sëriñ dafa am ñu wax ne gune la daf koy seene man nga am seene boobu du see boo du dog ci da dana denc bu soobee yàlla toogal te toogee jàmm ak mucc sa bàyyi bëtt na ay xutooraa bëtt yi waaye dafa jàll yàlla na nga jàll ci boole xutooraa sax waaye yàlla na nga ànd ak mucc maa ngi jaayante moom toogal leen su ma paree Ibrahima Cissé moom ma woon na ma boo jaayante moom ba pare may ma ñaareel la awuma dara waaye sang bi maa ngi jaayante yow maa ngi jaayante yow ci jiw bi man du mën a nangul ma jaayante toogal jaayante nangul ma jaayante voilà imaam waaw ñi ci def léegi waaw mu rëdd wax na mag laa ci magi tey bi mu ne imam ak man directement ne tranquille comme ñaanoon na ba ma ne ko waaw foog ku mu jaayante kon imam Ibrahima Cissé dong nga leen may ñu ñëw fii jox ko loxo jox ko dañuy am keneen ku ci def nañ dajale lañ am suñ paree jox ko ko ndax fi ni kat soxla na waaw Ibrahima
jox ko microphone bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Abdou Barham. jërëjëf Baye Sawel Wilane suñu sëriñ. naa lii dana jomb Ibrahima Cissé nga ñu ko rakoon ci biir na di kàddu. dëgg la de. waaye li mu di wax daf ma waxaaleel. ma amee juróom-ñaari at la ma sama papa jël jébbal ma sëriñ ma nekk ak sama mag Oustaz Amath Niane Oustaz Cheikh Darame ñoom ñëpp ñu bokk ak ñoom ci jàng ko. tiraanga ju ne sëriñ bi dafa na. Oustaz Seydine bu ñu wàccaan dañuy dellu seen kër man seen bi ne ma maag yow ñooy bokk benn ne. façon bi ci laa daan fanaan jël sa xol fan yi passé rek boona sin mag sama mag Oustaz Cheikh Darame am lu mu doon wax di bind ne ko Ibrahima Cissé moom lii moo ñu boole yëkkati lan ko jox ne ko joxaale ko sëriñ bi mu diir maa ngay seedeel nga seedeel sama sëriñ bii toog wala suñu sëriñ bii toog maa ngi nii ak képp ku xam ne nii tey maa ngi ànd ak moom maa ngi nii. yaama moom tey. yaama moom guddi. yaama moom bëccëg. maa ngi nii. maa ngi nii. lépp loo bëgg ak ñoo ko bëggee. bu dee sunu bàyyi mudir nga wax su ma waxee bii guddi danaa def bii bëccëg danaa def maa ngi lay gëm. maa ngi ciy uutu it ñoom samay sëriñ Baye Sadio mooy dafa lu ñu ma waxoon motee bu ma ko waaye jàppal ma muñal ma gëmal ma uuf ma yërëm ma comme ni ma sa papa ñii toog ñëpp xam nañ sama diggante sa ku néew doole laa ku ñàkk xel laa ku ñàkk xelaat laa mais jàppal ma man ak samay mag su duutoo ndigal lii du ma jox ngëb bi torof ma bi jeex parce que ma ko def man lay gërëm man lay sant man di ñaan parce que mbootam Cheikh Abdou Barham lépp luñ bëgg ci kii ci jàmm yàlla na ko yàlla may suñu sëriñ bii lépp luñ bëgg ci moom muy jàmm yàlla na ko yàlla may ci fekkee xam incha ci gënu ko ci barke Cheikh Abdou Barham dalal maa ngi lay dénk nag maa ngi lay dénk ma ngi pays maa ngi lay dénk ma ngi pays maa ngi lay dénk ma ngi pays maa ngi lay dénk bayi pays pays bii dafa am ay bay am ay mag maa ngi lay dénk ma ngi pays bi maa ngi lay dénk bayi pays ba pare nag doog lay dénk yaayi pays jërëjëf jërëjëf Abdoulaye yëpp bokkuñ fu ñu nekk mu nekk Ndar ma nekk Kaolack lettre am mosul jot ci man sama lettre ma sa jot ci moom mais nag ba mu jëlee ko si jëlee fa la gën a rëy ci li ko yàlla may muy maarifatu billahi wa maabati Cheikh Ibrahima keroog ba mu jógee ci man la njëkk a jaar jaaru si kenn laajte na ba ñëw fi ma nekk ci bong rek ci Buxtaan ci Kaolack jàkka Aman Njaay ci gajee diggante ci suba ak takkusaan ba ma ko gisee dama mel ni koo xam ne dafa réeroo woon ak yaayam ak bayam sanawaat xëy gis ko ma jox ko loxo mu jox ma loxo fóon ma fóon takkusaan di jublu si
ñu li xam ma njëkk ko ma njëkkalante ak moom parce que booba xamaguma lu xew lam ma wax ba mu ñëwee ba may présenté li xew du mu duur lu may wax si mbooloo mu ne ma tàkkusaan jot na ma ne aja ma njëkkalante booba lim indi réer la woon ma gaaw daal di ko li xaamal mu li xaam ma jiite ko bañ ko rek mu ne ma su ma li jiite woon ba pëncam yàlla julli koo jullee ci yàlla nangu ko waaye ma xam naa ne moo ma ji wa maamumin wa wal imaamu ma ne mbokk yi keroog ak tey mosuma yëg ci suma xol bi lu ñu ngi ci moom waaye loolu maa ngi ko jërëmee doom yu ndaw yi ne ci dëkk bi fii bu ma génnee sama kër jëm ci jumaa ji guddi bu ma dajee mu ne ma sa diggante sëriñ bi yàlla bu mu yàqu dugg na tuuti ba nga xam ku leen wax ne lii mooy sama soxla maa ngi sant yàlla moom day dara yàquwut ci man xama man nag moom ci suma diggante ak moom dinaa nga bu nit di teral doomu aadama Cheikh Abdoulaye Wilane teral na ma maa ngi koy ñaanal yàlla ma ko yàlla fayal bokki taalibe yi nag ngeen may ma wax ak sama bopp waxal ngeen mooy bu dara soppeekoo yéen a soppi inna allaha laa yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim inna allaha laa yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim yàlla du soppil aw nit moom fekk du ne nit ñoo soppi Cheikh Abdoulaye Wilane liggéey na ci yàlla liggéey na ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam liggéey na ci Cheikh Tidiane liggéey na ci Mawlana Cheikh Ibrahima liggéey na ci. waaw kooku du leen wax moo doon imam Ousmane Cissé nga xam ne mooy imam Medina Baye Kaffrine léegi nag mbir mi pare na Cheikh Baye wala ñu neen di delluwaat si kër gi ñu continuer rek ba léegi ànd ak yéen rek si programme bi. Allah comme ni ñu ko waxee rek ba léegi gis ngeen buntu kër gaa ngi noonu mbooloo mi dafa fi fees tëpp ba oto bi ñu dugg sax mu xaw a joxe loolu yëpp mbëggeel bi nga xamante ni moo nekkoon si Cheikh Abdou Barham ak Cheikh Abdou Barham li nga xamante ni def na ko si xoli taalibe yi gis ngeen oto baa ngi nii di dugg Cheikh Baye Awal war a wàcc day lu fi nga xamante ni la Baye nekkoon dégg ngeen mbooloo mi ñëpp ñu noonu di yooxu ngir mbëggeel rek te ba léegi ñu continué ànd ak yéen. daal mooy li nga xamante ni moom lañ leen jëlale woon tey fii si Medina Baye Kaffrine
di wax ne rek ngeen woy di abonné ci seen YouTube Baye Willane TV di ñu suivre Facebook bi Instagram bi jërë ngeen jëf.